ginnaaw loolu yeesu ak taalibe ya jege woon nañu yerusalem ba agsi dëkku betfage ci wetu tund olivier. noonu yeesu yebal ñaari taalibe ne leen, dem leen ci dëkk bi ci seen kanam. bu ngeen àggee dingeen gis mbaam mu ñu yeew ak cumburam. yiwi leen indil ma leen. te bu leen kenn waxee dara ngeen ne ko, boroom bi da leen a soxla. kon ca saasa dina leen bàyyi ñu dem. yeesu def na noonu ngir lañu waxoon jaalale ko cib yonent am bi mu naan, waxal waa siyon, seen buur a ngi ñëw ci yéen, ku lewet la te war mbaam sëf, dig cumbur, doomu mbaam. noonu taalibe ya dem def loolu leen yeesu sant. ñu indi mbaam ma moom ak cumbur ga, lal ci seeni yére, yeesu toog ca. ñu ëpp ca mbooloo ma lal seeni yére ca yoon wa. ñenn ña dagg ay cari garab lal leen nit ca yoon wa. mbooloom ña ko jiitu ak ña ko topp ñépp di wax ca kaw naan, hosaana, yow sëtu daawuda bi, yow miy ñëw ci turu borom bi, ku barkeel nga ca barab yu gën a kawe. nañu ne hosaana. bi nga xamee ni yeesu dugg na yerusalem, dëkk ba bépp yëngutu ne, kii moo di kan? mbooloo ma tontu leen ne, kii moo di yonent yàlla yeesu bi jóge nasaret ci galile. bi loolu amee yeesu dugg ca kër yàlla ga, dàq ñépp ña fay jaay ak ña fay jënd. mu daaneel taabali weccikatu xaalis ya ak tooguy jaaykati pitax ya, naan, mbind mi nee na, sama kër dinañu ko wooye këru ñaan ci yàlla, waaye yéen def ngeen ko këru càcc. noonu ay gumba ak ay lafañ ñëw ci moom ca kër yàlla ga, mu faj leen. bi nga xamee ni sëriñ su mag sa ak xutbakat ya gis nañu yëf yu doy waar ya mu def, te dégg xale yu ndaw ya nekk ca kër yàlla ga di wax ci kaw naan, osaana, yow sëtu daawuda bi, ñu daldi mer. noonu ñu ne yeesu, ndax dégg nga li ñuy wax? yeesu tontu leen ne, waaw, dégg naa ko. ndax musuleen a jàng lii ci mbind mi, ci gémmiñu perantal ak ñiy nàmp sàkkal nga sa bopp ay cant. bi yeesu waxee loolu, mu bàyyi leen génn dëkk ba jëm betani fanaan fa. ci suba teel yeesu dellusi ca dëkk ba, mu xiif. noonu mu seen garabu figg ca yoon wa, waaye bi mu fa agsee gisu ca dara lu dul ay xob rekk. ci kaw loolu yeesu ne ko, dootuloo meññ mukk. ca saa sa figg ga daldi wow. bi nga xamee ni taalibe yi gis nañu loolu, ñu waaru naan, nan la figg gi daldi wowe ci taxawaay bi? noonu yeesu tontu leen ni, ci dëgg maa ngi leen koy wax, su ngeen gëmee te bañ a werante, dingeen def li ma def figg gi. rax ca dolli bu ngeen nee tund wële, jógal tàbbi ca géej ga, dina ko def. te lépp lu ngeen laaj ci ñaan, bu ngeen ci boolee ngëm, dingeen ci jot. ginnaaw loolu yeesu dugg ca kër yàlla ga di fa jàngale. bi muy jàngale nag, sëriñ su mag sa ak njiiti xeet wa ñëw ci moom ne ko, yëf yi ngay def ci ban sañ-sañ nga koy defe? ku la may boobu sañ-sañ? yeesu tontu leen ne, man itam dinaa leen laaj lenn. bu ngeen ma ko waxee, kon dinaa leen wax ci ban sañ-sañ laay defe yëf yi. la Yaxya daan def, di sóob nit ñi ci ndox, fu mu ko jëlee? ci yàlla walla ci nit ñi? ci kaw loolu ñu daldi werante ci seen biir naan, bu nu nee ci yàlla, dinanu laaj, lu tax gëmuleen ko kon? te bu nu nee ci nit ñi, kon mbooloo mi dal ci sunu kaw, ndaxte ñépp teg nañu Yaxya ab yonent. ñu tontu Yeesu nag, loolu xamuñu ko. noonu Yeesu ne leen, kon man itam duma leen wax ci ban sañ-sañ laay defe yëf yii. lu di seen xalaat ci lii? kenn nit amoon na ñaari doom. am bis mu ñëw ci taaw ba ne ko, sama doom, demal tey liggéeyi ca sama toolu reseñ. taaw bi tontu ko ne, maa ngi dem baay. waaye demu ca.
ginnaaw gi baay ba ñëw ca ñaareel ba wax ko noonu. mu tontu ko ne, bëgguma caa dem. waaye ginnaaw loolu xelam soppeeku mu dem ca. noonu Yeesu laaj leen, kan ci ñaari doom yooyu moo def coobareek baayam? ñu ne, ñaareel bi. kon Yeesu ne leen, ci dëgg maa ngi leen koy wax, juutikat yi ak jigéen ñi mooykat yi ñoo leen di jëkk a dugg ci nguuru yàlla aji kawe ji. ndaxte Yaxya ñëw na ci yéen ci yoonu njub te gëmuleen ko, waaye juutikat yi ak jigéen ñi mooykat yi gëm nañu ko. te gannaaw bi ngeen gisee loolu, seen xel soppikuwul sax ba ngeen gëm ko. Yeesu teg ci ne, déglu leen beneen léeb. amoon na fi benn boroom kër bu jëmbat toolu reseñ. mu ñag tool bi, gas ci biir pax ngir nal ci reseñ yi. mu tabax watukaay batale ko ay beykat daldi tukki. bi nga xamee ne bëgg nañu witt reseñ yi, mu yónni ay surgaam ci beykat yi ngir jot wàllam ci meññeef mi. waaye beykat yi jàpp surga yi, kenn ki ñu dóor ko ay yar, keneen ki ñu rey ko, ki ci des ñu sànni ko ay doj. boroom kër gi nag yónniwaat yeneen surga yu ëpp yu jëkk ya. beykat yi def leen noonu ñoom itam. mujj mu yónni doomam naan, xëj na ñu wekk sama doom. waaye bi beykat yi gisee doom ji, ñu ni ci seen bopp, kii moo war a doon tool bi, nanu ko rey moom ndonoom. ñu jàpp ko nag, génne ko tool bi, rey ko. noonu Yeesu laaj leen, bu boroom tool bi ñëwee nag, na muy def beykat yi? ñu ne ko, dina rey reyin wu ñaaw nit ñu soxor ñooñu, batale tool bi yeneen beykat yu koy jox wàllam ci jamonoy meññeef. kon Yeesu ne leen, xanaa musuleen jàng lii ci mbind yi, doj wi tabaxkat yi sànni mujj na di doju koñ. ci boroom bi la loolu jóge, te yéemu nañu ci. loolu moo tax maa ngi leen koy wax, dinañu leen xañ nguuru yàlla, dénk ko xeet wuy def ay jëfam. ku dal ci doj wii damutoo, ku mu dal ci sa kaw rajaxe la. bi nga xamee ni sëriñ su mag sa ak farisiyen yi dégg nañu léebam yooyu, ñu xam ni ñoom lay wax. noonu ñu di ko fexee jàpp, waaye ragal nañu nit ña, ndaxte ñépp teg nañu ko ab yonent.